salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme fii ak feneen indil leen seen rubrique gu Femme Star comme ni ngeen ko gisee tey nag ñu ngi leen indil beignet coco bu ko defee comme ni ñu leen ko doon diggee chaque jour bu ñuy def vidéo yi dañuy invité suñu ay star tey nag ma indil leen star boo xamante ni bii dafa xaw a spécial bu ko defee ma daal di leen koy présenté Combé. leget ba ne waaw suguf sa ne waaw ma tiit ba xeelu yaay randul waaju ñaaw jeeg bu ndaw kay dogale ma yóbbu foo jëm awaloo ma may walal sa yaay di ko rootal du ndox muy naan bimbab spécial beñe maa la ko wax beñe bu neex a neex ñu accompagner ak Combé tey. lii beñe la beñe dugub la wala beñe farine yaay. déedéet tey beñe farine la mais beñe coco lañ koy wax. beñe coco. voilà dañ koy xooyalee ak lait de coco. d'accord. tu sais benn affaire que ni man dama bëgg beñe. yow mii. ni ma bëggee bi yàlla mooy yow fajar nag ba yem ci beñe bi. déedéet mbaa bëgg nga beñe farine sama ataay rek laa ciy teg. maa la ko wax jeex na. dama ciy beñe lu doy waar. jeex na kon nag léegi dañuy daal di jublu ndànk ci suñu recette. am beñe coco. bii buñ la ko defaree dootoo na ma ci beneen beñe. dootuma dama ci beneen beñe. maa la ko wax beñe coco bi rek ci beñe coco bi rek ci lay concentré wu parce que dafa neex. waaw macha allah. léegi beñe ci boppam moo neex. beñe ci boppam moo neex. donc lu ñuy def mooy jàll ndànk ci recette bi. d'accord. bu ko defee gis nga ko raxas nañ loxo yi ba mu set duñu sol gant nag. ok waaw parce que façon pâte bi boo koy defar doo sol gant. waaw parce que pâte bi dafay coller donc du coup loxo nga koy utiliser. ñu bëri nag dañuy stagner ci gant mais bu say loxo setee nga raxas ko ba mu set dagg say we comme ni nga gisee ma def ko. waaw parce que man li ma jaaxal xam nga beñe kenn du ko raxas. beñe moom ni nga ko defaree noonu lañ koy lekkee. léegi nag bu fekkente ne bii nag sa loxo yi amul hygiène. maanaam setul ni mu war a setee. nga bëgg a jàmm beñe bi noonu ba pare yëkkati rek daal ñu koy jox. déedéet loolu du sotti. kon loxo yi foog mu set. foog mu set yow gis nga ni dagg naa we yi. daal di koy raxas ñaari yoon. balaa may ñëw taxaw. bu ko defee nag suñu loxo la ñuy utiliser pour defar beñe bi. pour ñu jublu kon ci beñe bi. voilà léegi nag gis nga ko dañuy daal di créer puis. puis mooy. maanaam gas nii farine bi pour ingrédients yi. exactement pour ingrédients yi. kon daal pour nga defar. waaw mooy wàqi rek. ok da ngay wàq. voilà pour ingrédients yi mën a dugg. defar ko teen daal bu baax. teen boo xam te ne di nga mën a sotti ingrédients yi. jërëjëf. bu ko defee gis nga ko dama ciy def ñeenti nen. ñeenti nen. d'accord ci teen bi. waaw. waaw. bu ko defee ñeenti nen ñu def 250 grammes de sucre. 250 grammes. de sucre. de sucre. d'accord. bu ñu paree ñu daal di ciy def suñu lait de coco. bii mooy lait de coco. waaw. d'accord. ñu daal di jël lait de coco bi daal di ko ciy sotti. naa ko ñedd tuuti. puis bi day jël de. day jël kañ parce que ingrédients yi looloo tax nga koy def comme ça après di nga mën a commencer booy mélanger. mën a ko incorporer yépp au fur et à mesure ngay dem nag nga mën a kii. ñu def ci levure. bii levure la. waaw. chimique. bii mooy levure chimique. waaw mooy bu weex bi. léegi nag dañuy def levure boulangère. bii mooy boulangère. waaw kon chimique day am. boulangère am aussi ñëw. maanaam booy defar ay mburu ay brioche bii ngay utiliser bii levure pâtissière la. comme booy defar ay pâtisserie ay gâteau yooyu bii ngay utiliser. duñu benn bii mooy pour ay mburu ay viennoiserie yooyu bii pour ay gâteau la ak yooyu. d'accord. léegi pour parfumer ko. dañ siy laal tuuti essence coco. essence coco. nga sentir goût bi. goût coco bi exactement. léegi nag ñu daal di ciy def sucre vanille. sucre vanille. kii moom ci ataaya laa ko xam. maa la ko wax. sucre vanille rek. maa la ko wax de léegi nag am nañ fii pincé sel. lii mooy. xorom. xorom. kon xorom tamit day dem ci biir bi. day dem ci sucrerie parce que mooy relever goût bi. non man nag loolu man mosuma ko xam ak ni muy safee suukar pour man du am xorom. da nga ciy def pincé sel mu relever goût bi mais moom ci côté bi nga koy def. ok xam nga lu tax. waru nga ko mélanger ak levure bi parce que da koy désactiver. day tax levure bi action bi mu war a am pour jóg. du ko am boo ko boolee xorom bi da koy désactiver du def action. looloo tax moom da nga koy ber suul ko nii. maanaam moom da nga def ko bultuf rek. waaw teg ko ne exactement. léegi nag ñu commencé di mélanger. waaw. suñu ay beignet. beñe daal doy na waar. man beñ nag mosuma woon xam ne pour nga defar ko. foog nga mélanger ci lii nii yëpp.
ba pare aussi defal ko pax bu mel nii. sotti ci ingrédients yi ci war a dem nii yëpp. ba pare soo koy mélange. bu tey ma xam ko man li ma ci xam lekk rek. lekk rek nga ci xam. daan yeewu suba teel ñu taajal ma ko. mu ndékki si ndékki bu doy waar. mais yow tu am nga passion wu cuisine tuuti. bien sûr. kon kañ yow war ngaa mën a defar ay beñe. defar ay mbaxalu saret laa mën. ay ceebu jën. ay ceebu keccax man yooyu laa mën. mais est-ce que xam nga dinaa la invité benn jour nga ñëw ñu defandoo ko. dégg nga loolu. kon di nga gis kon ceeb bu doy waar. bul ma wax lii. parce que man dama di waalo pur et dur. waalo bu la ceebal rek. déedéet di nga gis ceeb bu doy waar. loolu de dinaa ko bëgg. pat bi warul nooy. d'accord dafa war a dëgër. dafa war a dëgër. daal kon beñe bi daal kon foog ñu jàmb ko kon bu baax. foog nga jàmb ko nii gis nga ko boo ko jàmbee nii ba pare. da ngay soxla ko teg ci plan de travail bi pour pétrir ko. léegi pour loolu dañuy daal di débarrasser fii ba suñu plan de travail libre ñu ñëw pétrir. mën naa débarrasser. jeex na. loolu moom mën naa ko. ay ca am comme que suñu plan de travail setoon na ba pare. dañuy ñëw rek daal ci sa acceke man de dama neexoo. xaar ko. waaw thank you merci beaucoup. léegi nga daal ma joxaale farine boobu. d'accord. voilà damay dolli farine parce que pâte bi comme que dafa xaw a tooy tuuti da nga ciy wis farine pour que mu mën a décoller sama loxo bi mu nekk. mu xaw wow tuuti. gis nga moom nga ciy def nii rek. loolu taamu naa ko ci beñe. exactement léegi comme ça taamu naa ko ci. da lay permettre tamit nga mën a nettoyer saladier bi. parce que day soxla doole. donc foog nga teg ko ci kii bi ci plan de travail bi. man nag xam naa ne jàmm beñe moom war na doon lu mu war a mën a mën de. waaw. lii moom foog nga parce que day laaj doole rek. tuuti doole lay laaj. parce que man ni ma bëggee beñe moom foog ma war mën a jàmm beñe. gis nga nii rek yomb. amul gis nga li ma wanaguma la dara loo xamante ni bii mënoo ko def. d'accord. li nga gis yëpp mën nga ko defal sa bopp. jàmm moom beñe moom war naa ko mën na. am na ñoo xamante ni bii dañ koy def seen ñaari loxo. waaw parce que damay gis loolu par des. voilà mais bon. benn loxo bi koy tàmm. voilà looloo tax boo jëlee benn loxo bi jël sa temps rek. li nga ko mën a def. parce que dama am ay question yoo xamante ni bii bëgg naa nga tontu ma ci. d'accord. lu mel ni que ni dama lay gis ci say sketch booy tourner da ngay jékki-jékki di génne ay aaya di teg ay saar mu bëggoon a xam ndax Combé dafa jàng réellement alxuraan. waaw Combé jàng na. parce que doomu daara la. depuis bi ma nekkee xale ba léegi ci daara rek ci laa mës a moom laa mës a xam. ci laa mës a nekk ma nekkoon jaxaaw daara Paa Wadara Sow ci Mouhamed Seck. léegi gis nga ko nii pétrir nañ ko ba pare. yëkkati pat bi cela veut dire moom lu des ci suuf rek. waaw moom la ñuy wax corne gis nga. corne bu pat bi naree traîner rek moom moo la koy yëkkatil. bu ko defee su ma déggee corne dama yaakaar ne corne bëf la. corne bëf. gis nga bu ko defee sa pat da nga koy def nii ci saladier bi ba dangaa bëgg corne bëf tamit. yii corne bëf moom loolu beneen affaire. léegi papier film bi la ñuy jël filmer ko. xam nga lu tax ñu koy filmer. parce que dañu soxla mu tàng pour levure bi def action. donc soo ko filmé nii day tax beñe bi du croûter ci kaw. day tax beñe bi du croûter. croûter maanaam bu njëkk da nga daa gis bu ñu beñee bu ñu xóoyalee beñe ba dañ koy teg ci naaj bi. waaw boo ñëwee boo laalee rek mu am croûte ci kaw. d'accord léegi nag pour éviter loolu. papier film bi day bàyyi humidité ci biir donc pâte bi du croûter ba pare dafay indi tàngaay de sorte que pâte bi levure bi mën a def action. parce que man la plupart mag ñi dama daan gis bu ñu defaree beñe bi nii ba pare. dañuy xool fu tàng ñu teg ko fa. ci naaj ba. bu ko defee ci lay jàpp croûte bi. day jël croûte nag. léegi nag bu pare ñu soo koy saaf. ñu soo koy saaf mais bii moom du ko jël. bii warul jël croûte. benn beñe sax warul jël croûte. mais boo benn beñe waru ko jël. mais man nag j'aimerais bien beñe bi par des fois muy am croûte yooyu noonu. non pas que mu croustillant mais mu croûté nga xamante ne bi day teg dara lu wow. ah d'accord. loolu baaxul ci beñe bi. d'accord donc soo ko bàyyee nii papier def ci papier film bi mu indi humidité ci biir day tax du croûté ba pare nag day indi tàngaay de sorte que beñe bi mën a pousser comme ni ñu ko bëggee. li tax ma commandé ko maa ko xam. tey ngeen nar a gis tey beñe bu doy waar. voilà beñe boo xamante ne gis ngeen niñ koy emballé. gis nga ko nii. kon yéen ñëpp préparé leen. léegi li ñu koy def nag mooy teg ko ci benn ruq bu tàng comme lu mel ni biir four bi. d'accord bàyyi beñe bi mu noppaliku. exactement ñu daal di ñëw dër saaf. merci beaucoup.
suñu suite recette. d'accord ñu daal di génne suñu pâte. léegi beñe bi moom noppaliku na bu baax. noppaliku na. waaw nit la beñe day noppaliku. gis nga ko def na. bu noppalikoo daal ba reposé wu nii. ñu dindi ko fas yéene koo sax. maanaam pâte bi dafay soxla noppaliku. dafay soxla mu noppaliku. da koy soxla bàyyi leen daf si am pâte yoo xamante ni bii moom boo ko defaree. il faut que da nga koy noppal. gis nga ko parce que après mooy tax boo koy pétrir. muy boo koy manipuler mu yomb. d'accord sinon day dëgër. mais noppaliku sax nag dafa baax yaay. dafa baax. noppaliku ci boppam dafa baax. baax si nit mooy tax baax si après booy ñëwaat da nga ñëwaat ak énergie bu bëree bëri. gis nga ko léegi nag ñu ngi jërëjëf. léegi dañuy soxla suñu farine tuuti. ah dañuy dolliwaat farine. non juste pour kii ko ci plan de travail bi pour suñu tàllalee pâte bi. d'accord mu bañ a coller. gis nga ko nii. léegi nag ñu daal di commencer dër suñu beñe. quel beñe. beñe ko tey du yomb. yéen ñëpp xiifal leen waajal seen biir yi. te xam na tey moom sama commande dafa spécial tey. beñe laa commandé. kon yéen ñi bëgg tout le temps di defar beñe te mënu leen ko. xool leen ci recette yi nii. dina tax di ngeen ko mën a defal seen bopp seen biir kër yi. te defe naa ne du la jël temps bu bari. déedéet du jël temps boo xasee ba xóoyal rek. jafewul surtout koor gi. nga teg ko ndogu. non dafay neex. da ciy am solo. imaginer heure ndogu jot rek nga dressé sa table ba mu rafet. jël beñe bi teg ko noonu ci kaw. maa la ko wax boole yeneen yu ndaw ndawaan yi muy àndal. surtout géwél yu ndaw yi ñoom doomu kii nu mu tuddati ndawal yu ndaw yooyu. yenn affaire yi nga teg ko noonu. nga teg say saamusa teg say neem. mbay. surtout saamusa. mburu faas. noonu laa ko bëggee. mbay. yooyu noonu mbay. daal di loolu day baax ci ndogu li. teg sa tee bu tàng yër. ndeysaan yaa ngi wax ak waalo waalo. boo nekkee rek sama xel dafay dem ci waalo. dem ci risaatool. sama mbokk yi fa nekk. yéen ñëpp daal en tout cas invité naa leen. ci suñu beñe bi. may leen ci invité te xam ne beñe bi tey beñe waalo waalo la waalo waalo moo ko commandé. mu ngi noonu. léegi gis nga ni ñu paaree côté yi. d'accord. boo paaree côté yi nag. mu carré. gis nga ko mën nga ko daggee ak lii. mais su fekkee ni que ni amoo. waaw amoo machine bi. machine bi. amul pression paaka rek ngay jël. gis nga ko nii natt rek. mu dem. daal di dagg mu dem. lii weeru koor gi nag war nañu bëri lañ koy utiliser. lii baax na ci weeru koor gi. da ciy baax kay di ko utiliser. gars yi suivre leen vidéo bii nii. parce que recette bi bu leen rëccee. dina doy waar trop. baax na ci weeru koor gi ngeen ko utiliser seen biir kër yi. soxna yi nga xamante ne bii ne da ngeen a bëgg a joŋee seen biir kër. defal seen alaaji ba mu kontaan. maximum de partager. partager leen vidéo bu baax a baax ngeen like ko. donc ku ci am xaritam wan ko ngir yàlla te xam ne nii lañ koy defaree yomb na. l'amour c'est comme une pétale de rose. defal ko benn kër bu doy waar. teg ko ci digg bi. léegi gis nga boo ko defee nii da nga koy teg mu noppaliku. su noppalikoo soo ko bëggee utiliser waa day neex a utiliser mais nii bu soobee. man daal pour ma comprendre beñe bi. saa yoo ko utiliser ba pare. pat bi may ko mu noppaliku. foog mu noppaliku. sinon fi mu ne nii bu noppaliku dafa élastique boo koy tàllal fii ba suba day bañ. mais soo ko bàyyee mu noppaliku tuuti pat bi noppaliku soo dëraatee day nangu. rek mu ñëw. ndax élastique la. ndax day fekk mu noppaliku boo dëraatee rek mu dem. macha allah. léegi gis nga ko teg nañ suñu dëwlin. ñi ko xamul woon xam leen ko tey élastique des koy bàyyi mu noppaliku donc moom mooy tax boo ko bëggee utiliser waat pour mu mën a yomb noppaliku c'est très important. c'est très léegi fi mu important nekk nii diw bi tàng na dañuy ñëw saaf. d'accord. voilà. mais diwlin bi dafay sens ah. non diwlin nag mi fort la war a nekk c'est-à-dire warul sens parce que bu sensé couleur bi dina ñëw. d'accord te beñe bi du ñor ci biir. ok. donc il faut que gis nga daal di dugal jox ko temps mu mën a jël couleur ba mu ñor ci biir. ba pare ñu mën na doon sama zaag yi foog ma bàyyi ba diwlin bi mu ñor ba baax. gis nga beñe bu gaaw a jël couleur la donc du coup. su sensé rek. du mën a jël couleur. du ñor dina jël couleur dina jël couleur mais du ñor ci biir. d'accord. donc faut que ñu daal di koy teg temps léegi dañuy jël suñu seppikaay. xiifal leen yéen ñi doon xiifal. gis nga ñu gaawee jël couleur. daanaka mat na. gis nga donc diwlin bi su sensé torop rek sa beñe du rafet parce que dina xam te du ñor. ndeysaan. gis nga ko nii.
xam nga dama bëgg booy togg di wayantu. di ci boole naan Ndeysaan. Linguère jam faama Linguère Ndeysaan. yaay Ndeysaan. ma chérie xanaa jam faama Linguère Ndeysaan. waay sagam doole dafa yamul bis boo ma jekkoo na ma baal Ndeysaan. lii dafa neex way mbëggeel man du tàggoo balaay xalaat ndax Ndeysaan. gisee yombul anay saan Ndeysaan. gan su lay miin booba ba lay ñibbee. femi fii ak feneenoo njëriñu ñi ak ñeneen. léegi gis nga comme ni ma doon expliqué naa mën nga ko def ay forme d'accord du ñàkk ñu wane boo ko defee ay forme tam nan lay mel léegi jox ma emporte-pièce yi ma wan la. man tamit aussi am na lu ma la bëggoon laaj parce que sànq tey dama ko fiy séen rek mooy lan. moom ñaar ñii lan ma fi seen métier ñoom ci fin ba la ñuy ñëw pourtant ci beñe bi lañ jëm. ah ñoom it tamit fa lañ jëm gis nga li ma doon wax boo amee forme kër kër baa ngi da ngay teg bés. gis nga bii mooy forme kër bi li mooy forme kër bi. ku ci nekk ka nga bëgganteel defal ko sa kër jox ko emporte gis nga bu la neexee tam nga def ko forme bi day am tuuti zigzag. ndeysaan ku lekk sa kër moom moo la moom kër baa ngi nii na ku nekk xool ki mu bëgganteel mu jox ko këram mu lekk mu lekk. ku lekk sa kër rek moo la moom moo la moom ah. waaw waaw ah yaay ku lekk sa kër moo la moo la moom moom. da ngay xool ku nga bëgg nga jox ko sa kër mu lekkal la ko mu ngi noonu léegi bu ñu defee tam ñu def rond normal xam nga yële carré la. d'accord bu ñu neexee tam ñu def rond. man nag forme yëpp nag bii moo dàqal man moo la ci dàqal. man kër bee ma dàqal xaaral ma ñëw defal la kër yu parce que bëri. man maman damaa bëgg ku lekk sama kër ah waa léegi bàyyi ma defal la sama kër kër yu boobu ba bëri. léegi maa ngi wër kan laa koy jox yow waxoo ma sànq ne am nga jabar. sa Waaw. jabar nga ko jox kañ jeex na. ah yaa yow mais dama ko bëggoon defar déedéet jox nga ko benn nit ci benn nit la jëm. maman Sall damaa gis sànq ba léegi ngay jàpp fii di ko soos fii di teg nii ci kaw waaw loolu nag mooy dama doon jël beignet bi di ko tremper ci confiture bi. bu ma paree mais trempé est-ce que doo ko wax ci olof mooy capp ko ci rek. boo ko ci cappee ba pare. daal di koy teg nii boo tegee rek doo defee nii rek dafay adhéré ci koko bi. D'accord. comme ça moo ñuy may décoration bu rafet. parce que ñun dañuy am des fois ay fleurs yoo xamante ne dégguñu français bi boo ñu trempé mën nañ koo bañ a xam mais boo nee damay jël beignet bi càpp ko fii cappaat fii daal di teg nii ci dañu koy gën a gaaw a comprendre D'accord. maanaam mu ngi noonu donc yow may jël capp fii cappaat fii. yóbbu daal di teg comme ça ñu am décoration. Nga am décoration léegi nii bu mën nga ko yóbbu parce que pare nañ ci. kon moom mooy tax ñu koy wax beignet koko waaw kañ ak lait de coco bi ñu ci def ak saveur coco bi mun a am. ay ci mi ngi noonu gis ngeen ko yegg nañ ci suñu cappaandawu recette c'est-à-dire pare nañ ko gis ngeen ko ni suñu beignet coco yi ngeen indi loon rafet na bay bëgg a dee ba pare boole ci nag neex bay bëgg a dee xaaral suñu. moo tax Star yow bu daal di loo ñëw. def ci beignet bi wax leen tante yow loo def ci beignet bi Coco. waay tante yow loo def ci beignet bi Coco. ay waay tante yow loo def ci beignet bi ay waay tante yow loo def ci beignet bi Coco léegi nag gis nga ko kombe suñu recette daal di nay pare yegg nañ ci Waaw. cappaandawu recette bi. ah bii mooy cappaandaw maanaam yegg nañ ci fin bi cappaandaw gi. kon daal ku bëgg beignet bu mel nii rek na xool ci yow fin mu fii kon ak fële feneen. wër yéen ñëpp gaaw leen gaaw ngeen dem seetaan feemu fii ak fële ak fa la neex ngeen xam ne fii kese fa lay amee sama tata moom mu ngi nii dalay wan togg yoo xamante ne bii ne mosoo comprendre na lañ koy defee ay togg yu spécial ma ne da leen suivre suñu page bii te ngeen xam ne bu ngeen bëggee baaxu togg fii nga koy mën a amee Loolu tout dafa ce qui est nag loo xamante ne bii ne bëgg nga rek sol ko sa mbàq bii mu disal sa mbàq sama tata da koy defar kon nag mu ngi noonu jeex na tàkk léegi nag fi mu nekk nii man maa lay sant di la gërëm ci teewaay bi Merci di la wax ngeen nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi nga xamante ni bii ñoo ngi ñuy seetaan. kon nag comme li mu leen wax rek toujours saa su nekk xuugee mbokkam fange lay faral saa su xaddagee morom xaram lay fekk ndax bu fekkee mbaam lu mu fay dégg mooy xuuxaa kon nag tey ki ñu fekk ji woon sunu maman la sunu xarit la sunu léppi bopp la moom la ñëwoon tey seet si maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm soppe yëpp ak xarit yi ak am di jàmm yi ñi nga xamante ne aussi ñoo tëddal ci prison yi duñu leen fàtte parce que ñoom wax nga dëgg nekkul tamit dañu béggee Yal na waaye yàlla tamit aussi génne duñu leen. fàtte tamit aussi ñi nga xamante ne dañoo tëdd tamit aussi si lalu hôpital yi Yàlla may di leen ñu wér. seetaan yàlla may leen wér bu baax a baax ñi am aajo yàlla fajal leen ko amiin yaa rabbi. wasalaam kontaan naa en tout cas kontaan naa di leen remercier yéen ñëpp ñi nga xamante ni bii taaloon ngeen seen télé
jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ah comme da koy ñam de. di ci fula la bokk gën a mag laa xool bi gën a mag. bu nga dee tànn beñe daan leen beñe bi gën a mag. léegi ñam ko wax ñu ndax neex na. bii coupé leen ba pare ma soo koy ñam parce que man beñe rek laa xam. waaw. kan de yow nii beñe fan la. quel beñe fii ak feneen. quel beñe rubrique Femou Star. quel beñe. na rees ak jàmm. bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xamante ni bii taaloon ngeen seen caméra jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ñu leen di wax ni nag ñu lañ koy defee saa su ne dañuy indi ay star ñu ñëw animé kaf ak ñun réew ak ñun ñuy toggandoo ensemble ba yéen nit ñi nga xamante ni bii yéen a ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan seen xol sedd mënuñu tëj émission bi nag te duñu gërëm suñu caméraman yu ñaawul yi gërëm sama assistante yi nga xamante ni bii ñoo nekk sama ginnaaw di jàpp ci liggéey bi muy Maymuna Ngaati ak Ndey Seen di jaajëfal nag ñépp ñi nga xamante ni bii taaloon nañ seen télé jàkkaarloog ñun bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi et à la prochaine.